damet ak endurance bi ngay and est ce que ak ci problème cardio yi ñuy gis est ce que yeen ngi am suivi médical waaw man dama docteur yé duma ko foy dama am docteur chaque mois da nga am lan dama am docteur ki tubab la chaque mois dama dem conséquence nan conséqué ko lan sama docteur mo la lan ci bu ñew kay ci kay conséquence é ndey conséquence la ni wax wala lan ndey cor ndam da ngay dem lan dani don ay gentlemen yo hip hop girls and ñoy ñi koy tangal men ñu ko tangal ne fi sa ko la bay muy saral fi spa koy tabas fi ko tata ki tata ki na ma ki waxati tata muy xol muy reggay kontan ma kil ye yeg bu tukko gis xel sa xalaatu ko bu sincere bëggelu noppu la ni ma la bëggee dafa fo dama laa bëgg ba bëgg ni ma la bëggee bi sama ne bilaay walaay bëgg naa la yaay sama chaabari ba di chaabara ko ci duma ci jóob mi duma yi metti loolu tewoo ko fenn objection rejeté boo ma rejeté ma toccalu bon de objection nga ma rejeté ma boy doonu dimbali ca tànk bi nga mel ni batteur super étoile bi ah boy bi bu ngoy wax lo alfa laxu alfa laxu alfa laxu la al farqatu waaw mun ko koy wax lo milar ñep no mun ko wax jara ja fer ndouba jara ja fer ndouba jara ja fer ndouba njay darago lim wax ni ko dara ci am darago yi so ma ray na len ba pare de parce que nous toubayen la parle français c'est une chose parce que nous gane aduna à l'âge de 7 ans nous aller à au dara les sol ñu xassidé ou bien alcorane bagn fess del la français n'est pas la force pour nous c'est une faux débat la français comme tout le monde comme langue de wallahi comme langue bambara ou bien pour rouler dama lay netali barki demba li ma dal ci sama neeg bi dama ñew yoy xawma sonal ma dem ut pomatu mousse bi mom la diwo waaw bima diwo pomatu mousse bi tedd nak ci yoy wër ma naman lo diwo manen li ma diwo duma len ko wax xam nga pomatu mousse bi day tanga ci seen beuti xamna tangay bobu japp seen beuti nak ñu dar ma ku ne dima laaj lo diwo manen li ma diwo do ngeen ko xam man Diaw na nga def yaa ngi ci jàmm est ce que duñu bàyyi ba kii bi passé nu mu tuddati waaye damay fàtte ñu bàyyi ba kii bi immigration juma bi comme ça naa la woo ci weekend bi quoi ñu xool nu ñuy gérer affaire bi mais nag di nga ci wàññi dara de prix bi xaw na cher tegal li nga yor yëpp ci suuf te ko ci suuf li nga yor lépp booy bouge ma lay dray allumé na gaaw tegal yow xanaat gaawal mooy ji dali
S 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 sama rak lay djema triyalé djël téléphone jay koko ba paré amul stageur amul dara ngén yakar yeen mën ngén ak way yow ah yow nak ngi may yop la ben yow bobo té yow lay xaar fi amna lo xamanteni wi sama ndey wa allah di cheikh allah di cheikh da ngay ray ki ay allah di cheikh setti yalla yow mën nga yow dal mbuk rek door mu ni kep ngi ré portable bi ban portable xamna né xam nga lu bon satch la trop amol len loy rouss top xale jigen ni di fen rek di dem yow li lan la li ba jam la febar la billahi defna lu ne en febar ba demna hopital sax ba ñu opérer ko ñu ne 800 cigala mais 100 yi rek ñoo dej man lool mo nek sam problème mu def 700 wa mu def 700 waxul na ban hopital mo koy fecc han fo ñu xaw na fu koy hopital bi fi la nek douli paran ah douli paran demna fa wa ñu ci docteur bi ñu wax prophète mendi ah prophète rek xamul dara mo jindi 100 yep yak ko deug la yo mala yobbu ci tafasek mu dila jalis li du febar de problème deret la tafas jalis jalis wa faaw mu lay jalis di changer sa deret bi parce que li ci deret lay daw yo da nga febar de yo da nga wop ba c'est la famille ah c'est une famille la une famille la dina sam ben nijaay wa dina guerre mondiale bu muy am mom mo waxo moko waxone senghor legui ñu xey rek mu am guerre mondiale am tan nijaay bobu ah mi ngi dund am nijaay bobu den après ma dadi tit waye ma yewu ma laaj sama yaay muna ma du mom ma laaj sama bay muna ma du mom ma dem ci ben passi koñ bi muna ma koku moy malakal mawti Pardon mes parents aïe. Mais tu fais gonfler mon Vivi là. Pousse-toi. Salam alaikum. Salam. Salam. Da ñaar la ko da ñaar mo mo tuba sore yo kon dama gëlum eh may ko na da gëlum ko askan bi gëbbo kën tan lo la ci wala askan bi gëbbo kën tan lo la ci ñu ko ma mo lu tay di neex neex lu koy neex da fam ene gaal law mais waji musul sey jigen mais gaay dañ ko mujjé taxal jabar quoi biñ ko taxalé jabar premier goudi jabar ji ubil ko quoi sa way dem ci ba barkelu ci ba bekk jigu wara sangu ji tomé jabar ji gaay di fuddu gaay bu gis ñaari pokotal nako ya mariama yeneen ñaar Ha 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 ha.
dragon bi nga xamni mo do don lembe geejeway di lembe dakaru nyaay di tital doomu adama yi tek nañ ko loxo tay ci ay 1h23 ci nimbalu posonu jenax buñu ben set kat digalon posonu jenax joju lañ jël bolé kok ñeexu domada bu dok bi nga xamni moy plat préférem buñ ko fananal ñetti fan nak bolé kok posonu jenax ji mom lañ jël tek ko ci chatu paxam bi bi ci gudi mu lonkal kok tankam mom la lek ba fatu yalla wu ne ko ma waxon Jarobi. Lalo? Gis nga ko? Jarobi. Jarobi. Gis nga ko? Jarobi. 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 Ok chérie lini da ngay santé yalla xam la ndaysan financer la fête dañ ñew ñun fête lañu namon ndaysan so du won rebeus doxon du rebeus day suma dafa won doxon du mère yi baye kento xalé yi ndaw yi li lay wo téléphone sax drama mais ça si wota billahi wallahi tallahi nana ñun yalla la jaagar bu ñu dara bu ñu ko nani bu ñu ko lañu may def final lañu bëgg Wow. May jak fature may ga dina la ray fature dina la ray yo ko yo bu 5e combat ku nak ban ya ta te grate mu te so bo fature dina la ray metakur in fañ from machacha from bachacha fature dina ray may ga buñ ci jappul may ga dem na bay bi dënd ñu ko jogal xey fature de ko bay muy téré xey fature dina ray may ga Morode sambalam lame bukinjere dembe wa kanyu dembere yow jabo may say ay ba da jabo may saba morodi kay ndenjay bunjay kay ndenjay ala bi agama parmori parwala ala parati mori bomala jala la la ta njay kay ne njay ala be ya kama ki nak ma taxol nak fi moy awa mbay waw day wax ci le 28 ci sama besu anniversaire awa mbay lan ngay wax Jet. C'est quoi? Ça choue, on se concentre. P. Le P de papa, très bien. C'est quoi le P de papa? Bah c'est ça. Ça c'est un P comme papa. Mais tu l'as très bien dit. Et ça? Le cul de maman. Non, c'est pas le cul de maman. Non, c'est pas le cul de maman, mon cœur.